assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki Staten Island, mbokki New York, mbokki America, mbokki lislaam ñu leen di nuyu di leen seet te di leen ziyaara te di leen baalu xaq di ñaan sama borom boole ñu baal xaq. seen mbokk Mouhamed Muntaqa Sakho ci turu Islamic Cultural Foundation of America ak jàkka ji ak mbootaay gi fii Staten Island, New York ñoo leen di woo ci bés bi gën a màgg ci Amerika, gën a màgg ci àdduna ak alaxira muy bésu juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne budul woon ak moom yàlla du bind nit, du bind jinne, du bind malaaka, du bind leneen. yonent bi nga xam ne mooy yonentu nit ak jinne waaye mooy yonent yi ci seen bopp alayhim salaatu wassalaam. yonent bi nga xam ne budul woon ak moom sama borom tabaraka wa taala duñu bind, waaye su dul woon ak moom suñu borom tabaraka wa taala duñu yërëm. ijaad gi barkeem la waaye imdaad gi barkeem la. yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xéewalam ak ñeewantam ak shafaatom ci kattanu yàlla moom lañ yaakaar fii fa la ñu jëm ni ko yonent yi yaakaare alayhim salaatu wassalaam. jàng nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam budul woon ak moom yàlla du bind maam Aadama, du bind keneen. mustadrakul hakim xadis ji ñëw na ne fa lawla muhammadun ma xalaqtuka, su dul woon ak yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam du mën a bind. yonentu ci barkeem la yàlla jéggalee maam Aadama, waaye ci barkeem la ko tànnee, ci barkeem la ko yónnee, ci barkeem it la ko xamalee leer ga nekk ci moom it mooy yem malaaka yi bañ si jootal yàlla. waaye leer googu ak barkeem moo sauvé gaalu nuuxin ga, sauvé Seydina Ibrahima alayhi salaam ca safara sa, sauvé Seydina Ismail ca paaka ba, waaye sauvé Seydina Musa alayhi salaam ca géej ga, sauvé it Yunusa ca biir ndox ma ca biir jën wa, waaye sauvé it Seydina Isa alayhi salaam ba yàlla yéegee ko lépp barkeema. yonentu sallallahu alayhi wa sallam sax mooy cosaanu nubuwatu, moom sax mooy aynu nubuwati. moo tax yàlla ne yonent yi wa id axada allahu mithaqa annabiyiina lama aataynaakum min kitaabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuuminunna bihi wa la tansurunna. amul benn yonent bu yàlla yónni loolu wax na ko ne bu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñee sa mission jeex na. saalum mu ne borom tubooy su jàngoo sol. yonentu gi ak colaam la su ñëwee rek kenn nekkatul yonantu, ñëpp dañu nekk tofo. moo tax mu waxoon saxaaba yi ne law kaana Muusa ibnu Maryama hayyan maa wasi'ahu illa ittibaa'i. su Muusa doon dund dara du ko musal lu dul topp ma. alhamdulillah bi ñu yàlla defee tofoom, alhamdulillah bi ñu yàlla defee ci ñu bokk ci xeetam. tànneel googu nga xam ne ñun liggéeyuñ ci dara, liggéeyu yàlla. moo tax fuñ toll ñu war a sant. lamma daa allahu daa'ina li taa'atihi bi akrami rusli kunna akrama al umami, ni ko limaam Buusiri rahmatullahi alayhi waxee ne bi yàlla tànnee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci lim bind rek by default la ñu tànn ñu gën ci xeet yi alayhi salaatu wassalaam. xéwal googu nag yàlla di ñu fàttali ci alquran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. xam ngeen ne xéwal yi bari nañ lool, waaye yàlla dafa singulariser xéwal yi, daf leen def ñuy lu singulier di benn. kon dëgg xéwalug yàlla gi mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam. moom rek nag mooy benn bi, moo bari, moo tasaaroo ci ñun ñëpp alayhi salaatu wassalaam. xéwal googu nag mi ngi feeñoon 20 fan ci weeru avril bi juddu yonentu yàlla Isa alayhi salaam rombe juróomi téeméeri at ak juróom-ñaar fukk, ñu ne juróomi téeméeri at ak juróom-ñaar fukk ak benn. njëlu altine googu mi ngi tombe woon le 20 avril. kon nag adduna yëpp ñoo soxla leer googu, rawatina nag ñun ñi nekk biir Amérique gi nga xam ne moo gën a lëndëm ci adduna. biir Amérique gi nga xam ne fi la tooñ bëree, fi la ak jëng bëree, fi la nattu bëree, fi la lépp bëree. ñu soxla fi yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci ay mag, waaye ñu soxla fi yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci ndaw. suñuy doom, suñuy njaboot duñ mucc mukk lu dul ñu xamal leen ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
kon nag ñu ngi woo bépp jullit bu dégg suñu kàddu foo mën a nekk ci biir Amérique wala sax nga nekk ci biti te yàlla mën loola ko nga fekk ñu ci Staten Island New York samedi bi di 20 fan ci weeru avril ànd ak masjidul muhajirina wal ansar ànd ak Islamic Cultural Foundation of America ànd ak sénégalais yi fi dëkkee ak africains yi ñu fi dëkkal ak américains yi nga xam ne ñooñ lañ fi nekkal ak yeneen xeet moo xam arab lañ baa ñuy ajam ñu bokk féete ñu bokk célébrer ñu bokk sant yàlla ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla nee na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu dégg nga waxal yow yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi fadlillahi ci ngëneelu yàlla wa bi rahmatihi ak yërmandeem fa bi dhalika ci loolu képp falyafrahu nañ bég yàlla nee na kuy bég na nga bég ci ngëneelam kuy bég na nga bég ci yërmandeem te yërmande yonentu kat yërmande yàlla kat mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla nee na loolu de lépp lu ngeen di dajale looloo ko gën loo mën a dajale ci àdduna ndem xam-xam la ndem alal la ndem lu moo lumu la bégee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo ko gën kon nag lu schedule yi busy lu yëf yi bari nañ xam ne ki tax ñu bind ñu ba ñuy nekk ci dara budul woon ak moom kenn ci ñu doo dara kooku mi ngi judd woon ci bés bii nii ñuy nag ñaan tey invité tey bëgg tey sàkku ci képp kenn ci ñun mu bàyyi dara ci schedule am fekk ñu fii ci Staten Island samedi soo mënee teel a ñëw nga teel a ñëw bu la neexee sax yendu si la ak ñun ndax ba su yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye lu mu guddi ñuy ñaan nit ñi balaa géeye mu fekk leen fa ndax bëgg nañu lu mu taar 9h ñu tàmbali nga xam ne balaa guddi danañu pare bu ko defee ñun ñëpp ñu ñëw déglu si jàngkat yi waaye déglu si waxtaankat yu am solo yi nga xam ne daañ fi waxtaanee njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañ waxtaanee juddoom waaye daañ waxtaanee programme am daañ waxtaanee jikkoom daañ waxtaanee surtout naka la ñu mën a jaaree ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mission ak message bu mag bi mu indi te rëy kaar ba mucc ci défi yi nga xam ne ñoo nekk ci 3e millénaire rawatina ñu ñuy nekkee Occident dinañ waxtaanee it alquran naka la yonentu sallallahu alayhi wa sallam def ba ñu jot ci ba ñu préserver ko gannaaw bu ko yàlla digee yan méthode la jëfandikoo waaye alquran it am gi mu am solo ci dundu jullit bi danañ ko fa waxtaanee kon nag ñu ngi ñaan ñëpp ñu fekk suñu 740 Delafield Avenue Staten Island New York 10310 ku ci am loo bëgg mu gën a leer ci programme yi mën nga ñëw woo ci 347 596 20 36 347 596 20 36 ñi nga xam ne nag ñooy jógee Harlem ba lu war Harlem am na bus bu ñuy taxawal ci buntu Aza di ñaan na képp koo xam ne intéressé na la nga teel a jokkoo ak ñun ci 347 596 20 36 wala nga jokkoo Adja Ndeye Fatou Diop bu ko defee mu mën laa schedule mu mën laa dégg nga jël sa tur mu mën laa register ndax tamit nombre bi dafa limité su ko defee ñu mën a dajee foofu teel a ñëw teel a tàmbali teel a pare teel a am yiw yàlla ko yonentam yiw àdduna ak àllaaxira yiw biir ak biti barke ci suñ jëmm barke ci suñ alal barke ci lépp loo xam ne ni lu ñuy wut barke la ndax góor ga nee na barke dee du jëmm nga di ko gis waaye jëmm jum ne nga xam ko kon nag ñuy ñaan ñëpp teel a ñëw niñ ko waxee mën ngeen ñu woo ci 347 596 20 36 wala ñi bëgg a inscrire ci bus bi nañu teel a woo Adja Ndeye Fatou Diop ci 646 645 3720 646 645 3720 646 645 37 20 ñu ñaan ñëpp teel a ñëw ñu ànd célébrer rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuñu benn tariqa bàyyiwuñu benn organisation muy organisation bi jiite organisation sénégalaise yëpp muy association des sénégalais d'Amérique moo xam association bi ne fii ci Manhattan la ak li ko wër wala bi ne fii ci Staten Island wala bu New Jersey
mbaa bu mu ci bépp état bu mu nekk. ñuy ñaan tamit consulat bi ak le consul général ak représentation diplomatique bi yëpp ba ca suñu kilifa gu mag ca Nations Unies muy l'ambassadeur Cheikh Tidiane Niang ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji te représenté bi suñu kër yu mag ya ca Sénégal di kër maam Cheikh Alhaaji Malick kër maam Alhaaji Abdallahi Niass moo xam branche ibrahimienne la wala branche mohammedienne muy waa kër maam Khalifa ak kër maam Cheikh Ibrahima Niass wala suñu waa kër ya ca Bronx moo xam Sidi Ahmed Tidiane ndaw la ak daayiraam wala masjidu taawun ci njiital imam Mouhamed Sall ak ñañu ko bokkal waaye daayira dégg nga Mika di Murid Islamic Community ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi aju ci waa kër maam Cheikh Ahmed Bamba radiallahu tabaraka wa taala anhu suñu mbokk qaadir yi ak suñu mbokk yi nga xam ne sax newuñ ci tariqa ndax nekk ci tariqa baax na torop waaye nekkut farata kum ca nekkutit da nga xam ne soxla nga leeru yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama bés bi sa bés la kon nag wax ji li koy guddal li ko gàttal ba ñu ne képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek la ñu woo ñëpp rawatina suñu mbokk jigéen yi nga xam ne nag mbir mi su demee ba yegg fii ñoom ñoo taxawaay bu mët moo xam jigéen ñi nekk biir Harlem wala jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii bi Staten Island ñoom Adja Salimata ak ñoom Adja Mariam ak ñoom Adja Ndey Njaay ak ñoom Ndey Kumba ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñëpp ànd ak seeni càmmiñ jàpp ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñooy boot bi nga xam ne ñooy yore organisation Prophet Muhammad Day in America di ku mel ni présidente bi Adja Bint Diop ak vice présidente Adja Soda ak ñoom sister Fatima Fatou Kiné ak ñoom ware ñi nekk fii ak ñi nekk biti réew ak ñi nga xam ne ñoom la ñu sponsorisé guddi gi wala ñoom lañ leen parrainé di ay kilifa yu mag yu nekk fii ci dëkk bi am ñu nekk Texas am ñu nekk Washington ñu nekk New Jersey jamono ñi ñuy toll maa ngi am gan yoo xam ne jóge nañu Londres ba ñu ngi fi déjà am ñu jógee Sénégal ba ñu ngi fi déjà macha allah loolu nag bu ko ñooñu mënee ñun ñu nekk ci dëkk bi bu ñu kenn gën a bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent moom bëgg ko yéeg la de waaye taxawaay la nag dafa am koo xam ne dafa am ku ko romb mu ne ak kii de dama ko sopp yonent ne ko demal nga wax ko kon nag ñun nañ wan yonent sallallahu alayhi wa sallam niñ ko soppee dëgg-dëgg ci bésam bii nga xam ne amul bés bu ko gën a rëy ndax bokk na ci sant yàlla lépp lum la defal bu bés ba ñëwee nga wane ca cant jaamu ko ca ba ku la gis ku la xam ne yaa ngi sant looloo taxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam daan woor altine gi mu judd looloo taxoon tamit mu daan woor ashura gi nga xam ne ci la yàlla defoon xéwalu musal yonent yàlla Muusa ak nitam moo tax borom xam-xam yi di ñaax nit ñi ci lele ak di def xeeti jaamu yàlla yu bokkul ci bés bi nga xam ne mooy bésu yonent yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam encore bés bi agsi na samedi bii la di ñaar fukki fan ci weeru avril 2024 ren nag muy fukkeelu at mi biñ ko tàmbalee def fii ci Amérique di ñaan sama borom def ci succès di ñaan sama borom def ci faju aajo képp ku ci ñëw lépp loo am ci aajo muy lu feeñ baa muy lu nëbbu loo mën a wax wala loo mënta wax loo yëg wala loo yëgut loo fàtte ak loo fàttewut yal na la ko yàlla fajal waaye képp koo xam ne yaa ngi jàngoro jumu nag yal na la ko yàlla saafaraal waaye képp koo xam ne am nga looy ragal moo xam ci sa jëmm moo xam ci sa diine moo xam ci sa roox moo xam ci sa xel moo xam ci sa mbokk moo xam ci sa njaboot moo xam ci say jegeñaale mbaa say xame lépp loo mën a ragal ba ci loo ragal ci say noon yàlla bul ko gis ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama yal na yàlla defar suñuy mbir ci zaahir ak ci baatin feesal suñ xol ak suñu xel ak suñuy ruux dell ci bëgg yàlla ko yonentam alayhi salaatu wasalaam yal nañu yàlla bëggloo ngëm te taaral ko ci suñu xol te xiir ñu ci waaye bañ loo ñu kéeféer ak kàccoor te soril ñu ko musal ñu ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy seen mbokk Mouhamed Muntaqa Sakho ci turu Islamic Cultural Foundation of America ICFA ak ICFA Institute ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite fii ci Staten Island ak membre yi nga xam ne ñoo nekk ci
ICFA Institute bi nekk en ligne te mbokk yi bari di ci jëriñoo à travers dégg nga l'internet fii ci état yi nekk fii activité réew walilah alhamdu again ku ci bëgg lu gën a leer mën nga ñu woo ci 347 596 20 36 ce samedi à 21h lu mu tardé bëgg na ñëpp ñëw ñu dégg xale yi jàngal Qur'an waaye ñu tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi nga xam ne ku ci nekk ci ñoom sa dayo ak sa sa xam-xam jéggi na dayo ñu ngi leen fay xaar ngir ñu tasaareel ñu xeeti xam-xam yi nga xam ne bu ca nekk danañu jëriñ ci suñu yaram danañu jëriñ ci suñu xel waaye danañu jëriñ ci suñu ruux danañu jëriñ ci àdduna waaye danañu jëriñ ci alaxira hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mawlaya Sall. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mboolem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp di ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ité bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad woo leen imam Mohamed Sakho ci 347 596 2036 wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381 bu dee soxna Soda Thiam mu oote leen ci 917 600 0082 mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720 wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359 Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi.